ba ko la war a naka président de la République ñu bala la République résidence président de la République nga xam ne mooy demeure historique à la carte de Dakar plateau capitale Sénégal constitution 1902 wis ma de ba ko la yàgg di def mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale ah ouais Léopold Sédar Senghor Diatta 1964 Abdou Diouf 82 Abdoulaye 2012 Macky Sall depuis 2012 ñoom ñoom lu xaar ni ba xam ki woote ba ko jox président de la République ko kar war doon lay woote salaamaaleykum mango jangi yaa kilo yu ne dama la koy jaar ci fanweer soxla ngeen mango de fer mango yi bu ko jeexali pot gi mango yi pot gi. Allô, bonsoir. Oui, bonsoir. Monsieur, ça va bien? Ça va bien, merci. Je suis au palais présidentiel. Oui. Ok, voilà. Est-ce que je peux avoir le président? Non, non, non. Ok, kenn laa mën a wax mu. moi qui t'a décroché. Ok, d'accord. Sinon, ça va bien. Ça va bien, merci. naka liggéey bi mu ngi dox. Ça va tranquille. Ok, voilà. Sëñ bi boo amee tuuti taxaw seetlu est-ce que yaa ngi remarqué. ce qui se passe actuellement au Sénégal. lan moo fi passé. mais saa waay rayante bi bari na. rayante ban. violation yi bari na. agression bi da ngaa gis ko mais plusieurs fois. wala ci journaux yi ngay dégg. non de question journaux parce que mooy sama métier damay seetlu doxinu nit ki. kon doomu aadama mën ngaa dox ni ma xool la xam. yow ren moo sa métier. non je suis pas un assassin ni un tueur sëñ bi boo nekk ci biir palais tout un conseil bu nit wootee da nga koy déglu attentivement. non da ngay wax mu leer. non tu m'écoutes. parce que je prends. non tu m'écoutes. bu président ñëwee ne ko. waaw vraiment nañu seetluwaat rayante bi nekk ci biir dëkk bi. waaw. jàpp xale bu ndaw boo xamante ni même pas 3 ans nga jël ko violé ko. parce que ñooy sol lu gàtt. non du question sol. parce que jigéen da ngay war di sol lu jot déglu ma. xale jigéen yi voilà c'est ça qui vous montre que. loolu moo lay montré ni doo déglu xale bu am 3 ans naka nga mën a xoolee lu gàtt ak lu gudd. yow xale bu am 3 ans ban la violé. mais bari na fi. loolu nit dina ko def. ma xanaa vous n'êtes au courant de rien. ci non damay laaj est-ce que loolu nit ak kan naa def loolu di naan lu neex du ngeen am sax jotu seetaan télé di dem ci cafétéria yi gën a mool moo tax du ngeen xam li xew ci réew mi. yow bu ma mënee woote ci biir palais di la expliquer ce qui se passe nga ne loolu gisoo ko te muy daw ci dëkk bi plusieurs fois du benn du ñaar. non 3 ans nga wax ah. mais bari na fii xale 3 ans bi ñu violé ñaata yoon nga ko fi gis. ah bon. mais ah oui. foofu may mujj ah bon may mujj parce que vous n'êtes au courant de rien. kon notre pays est malade ah. non plus que malade ah xanaa déggoo rayante bi fi am ay policiers yuy dóorante ay dóor seen bopp fatal ay agresseurs yoo xamante ni dañuy agressé jigéen ñi di jël seeni cheveux naturels parce que dañuy jàpp ni dof mooy ki sol yéreem di dox ci mbedd mi non am na ñoo xamante ni psychologiquement dañoo dof. ok parce que ku mën a xool xale bu am 3 ans nga mën koo xool xalaat ci moom lu ñaaw ba di ko sàkk loolu dof la sa xel matul. mais léegi yow en tant que kii nu mu tudd. un psychiatre psychologue. un psychiatre psycho xaw ma loolu. waaw psychologue un psychiatre et un léegi yow maanaam ban xalaat nga ci am yow. li ma ci xalaat mooy nañu doole psychologue yi ak psychiatre di ñu jox ay centre psychiatre yoo xamante ne nii dinañu mën di accueillir population bi wala ñuy dugg ci kër gu ci nekk di leen poser ay questions parce que la majeure partie c'est les jeunes qui le font. c'est les jeunes. waaw mais bien sûr. ah bon. waaw bien sûr. parce que xale yi vous savez léegi je sais pas aliments yi li ñuy dundee la ou je sais pas mais il y a trop de mal dans le pays va mal ah. violation agression ray nit door sa jabar mu dee ray sa doom et cetera vraiment ça c'est. waaw loolu moom nga wax nga dëgg. loolu moom war a xoolaat ci réew mi la moom. voilà léegi président nii ko bu ñëwee. ray nit ci ay fukki dërëm ak ay 100 francs ay ci ñàkk fayda. mais t'as bien vu. léegi président bu ñëwee. ne ko voilà ne ma recevoir. waaw bu ko defee. su ko neexee yow recevoir ngay wër. mais c'est pour travailler dans mon pays. sociologue. oui. sociologue. oui. votre correspondant peut-être un problème ba y appeler. mais palais bi dañoo